ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ثم الصلاة والسلام على الذي أنزل به القرآن سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam bi Mustafa afdali xalqillah ñu koy ñaan mu dolli ay ngërëm ak i tawfiix ci liggéeykatam bu mag bii di xaadimu rasulillah di ko ñaan mu yàggal fi sunu sëriñ a Cheikh Muntaxa ibnu Muhammadul Basir mi nga xam ni moo nekk ci bopp yoonu murit ñaan suñu boroom àggale ay naalam ak i yéeneem yépp ci lislaam ak ci yoonam wi yoonu maamam wi di xaadim rasulullah ñu del di ko ñaanal sunu sëriñ sunu wasila Cheikh Sidi Mbàkke yàlla sàmm ko te aar ko ba li mu naa la liggéey lislaam lépp sunu borom defal ko ci lu kawe njort ak mboolem kuréelu yàlla bi ñu ànd koog moom. kon mbokk yi ñu ngi sant suñu borom mi nu taw fii xal ñu fekke waa tatal kenn ku ne xam na ni naga ni daaw am na ñoo xam ni yàlla dogaloon na ñu fekke woon nañu weer wi waaye tey jii yàlla dogalul ñu fekke ko wuy ji nañ seen boroom ñi tawat gaar na leen ba maanaam ñu ngi ci lalu hôpital ñu ngi ñaan ñi faatu suñu boroom jéggal leen dugal leen ci yërmandeem ñu nekk ci lalu hôpital tamit jafe-jafe suñu borom teggi jafe-jafe yooyu bañ delluwaat ci seen sago ñu àndat ak ñoom liggéey bi yàlla bi. kon mbokk yi ñu bëgg a waxtaanee koor buñ ko tuddee dafay tënku ci rekk ci bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo la ko dale ca xartel fajar ga ba jant bi so su ko defee loolu mooy koor nag mu amaat yeneen maratib ay darajaat yoo xam ne nit ñi dañ cee wuute ñu lim ko ci ñett yoo xam ni suñu ko faram fàccee kenn ku ne dina xam di nga mën a xam yow ci ban daraja nga nekk ci ban martaba nga nekk ci koor ban nga ci tollool. bu ñu demee ci mbindum Cheikhul Xadim ci Masaalikul Jinaan foofa dañuy gis ni daal dina fay indi ab tënk bu gàtt ci wàllu koor moo tax mu wax ni summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtarir mu ni koor yeewul te xam ni koor tënkuwul ci bàyyi lekk bàyyi naan kese nekkul ni bàyyi lekk bàyyi naan kese mooy koor kon bul waru mu ni fa rubba saaimin ma aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa
mu ni baraana koo xam ni mi ngi ànd ak mbooloo mi di woor waaye kooram googu du ci jële lu may ab xiif kese yàlla nañ ci yàlla musal mu ni fa sawmu an yasuuma kulla udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi mu ni koor daal mooy nga wooral bépp cër ci lépp loo xamante ni si rek mën naa indil jamaj ci booba ci sos cam ci cër boobu mu ni amsik an nazari lil haram wal mashi wa sami ma al kalaam mu ni soo wooree nee na nga téye sab gis ci lépp loo xam ne lu xaram la téye say tànk ci dox jëm ci lu xaraam ak déglu lu xaraam ak wax ju xaraam wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an il akli wa shurbi ulima mu ni niki nga xamante ni si ak bépp xalaat boo xam ni xalaat bu baaxul la xalaat bu ñaaw la xalaat bu bon la mu ni nanga ko téye nit nga bàyyee lekk bàyyee ko naan niñ ko xamee mu ni wala tuksiri suxuura wal futuura mumtali al batni fa taxramu al ujura mu ni bul bari looy lekk ci jamono yi nga xamante ni si yaa ngi xëdd ak jamono yi nga xam ne yaa ngi ndogu feesal sa biir dell su ko defee nag ñu daal lay xañ ab yoolu koor mu ni wa kullu man amla batnahu taam waksara shurba alayhi wal manaam mu ni képp koo xamante ni si feetal nga dell sa biir aw ñam naan ba mandi nee na kon yow day maanaam nelaw dana la yomb lool boo moytuwul bëccëg ba danga koy yendoo nelaw rek mu ni fa innahu ma al bahimati stawa nee na kooku dafay mel ni bàyyi ma rek dafa mel ni dafa am aaday bàyyi ma lekk naan tëdd nelaw is ngir faatahoo xayrun kasirun fatawa ngir lu ko waral mooy yiwu bare bare raw na ko ci bi nga xamante ni si maanaam mi ngi tëdd nelaw ci lu mu war a mën na jariñoo ci koor mu ni wa baaduhum yakulu akla albaqari waxta futurihi wa waxta sahari mu ni bari na ci ñoo xam ni ñoom lenn ci ñoom dañuy lekk goo xam ni ñu misaale ko ci wu nag xam nga nag moom day lekk rek lekk ba sa biir fees dell ci jamono booy xëdd ak ci jamono boo xam ni yaa ngi koy ndogu xata yakuna batnahu saqilan jiddan fa saara qalbuhu masulan an dikri rabbihi wa yada'i siyam wa huwa la yaxwi fatilan fi lxiyaam mu ni su ko defee day mujj biir bi dafay fees dell ci ñam yi nga xam ne dajale na ko ci su ko defee xol ba nag dafay daal di mujj soxlawoo ci leneen lu dul tudd yàlla jàng alxuraan di xalam boromam su ko defee nag muy foye koor gi te su boobaa kon maanaam ëllëg kooram googu du ci jële dara aazana allahu min alxaruur wa kullu ma yadurru fi duhur yal nañ yàlla musal ci woru ak ci lépp loo xam ne mi ngi lore ci jamono kon bu ñu demee ci téereb imaamul Ghazali moom dañuy gis ni moom foofu ci ihyaa ulumu diin maanaam faram fàcceel nañu ko indi ko sara bu gën a yaatu moom lañ bëgg a wax nii mu ne as-sawmu bi xasabi xaqiqatihi ar-ruuxiyya thalaasu darajatin mu ni bu ñuy xool koor ci ab dayoom dëgg-dëgg yi nga xam ne ruuxaaniyaam dafay am ñetti daraja yoo xamante ne si koor am na ko ba ci njëkk mooy sawmul umum koor gi nga xamante ni si maanaam mooy lépp ci mbooloo mi ci koor googu lañ nekk wa sawmul xusuus ak koor gi nga xamante ni si
ñenn beneen xaaj bi ca lañ nekk muy ñaareelu xaaj bi wa sawmu xusuusul xusuus ak koor gi nga xamante ne si moo gën a kawe gën a féete mooy daraja bi ci gën a kawe nga xam ni ñu néew ca jullit ñi ñoo fa àgg foofu mu ne ama sawmul umum fa huwa kaful batni wal farj an qada'i sahwa mu ni kooruk lépp ci nit ñi daal dañuy bàyyi lekk bàyyi naan bañ a jaxasoo bañ a sëy ci diiru weeru koor bëccëgu koor ñi ci ëpp maanaam loolu rekk lañ bàyyi waaye am na yu baree bare yoo xam ni waroon nañ ko bokk na ci koor gi te ñoom wooral ñu ko mu ne aw ma sawmul xusuus fa huwa kafulu samii wal basar wal lisaan wal yaddi wa rijli wa saa'iril jawaarih anil atham mu ni sawm bi nga xamante ni koor gi nga xam ni ñaareelu xaaj bi ci lañ nekk nga xam ne ñoo raw xaaj bu njëkk bi nee na ñooñu bàyyi nañ di déglu bi nga xamante ni si bàyyi nañ lekk ak naan ak jaxasoo ci bëccëgu weeru koor terewul tamit nag léegi nag wooral nañ seeni nopp wooral nañ seeni bët wooral nañ seen làmmiñ ak seeni loxo seeni tànk ak mboolem cër yi mu ni wa ama sawmu xusuusil xusuus waaye koor gi nga xamante ni si maanaam moo gën a kawe martaba nee na fa huwa sawmul xalbi mooy li jafe wooral xol bi ak xel mi xam nga xel moom dafa sob fu ne lay dem waaye man koo tarkiis tënk ko ba nga xamante ni si maanaam ci li neex suñ borom rek ci lay dox di fay ci malakuti samawaati wala ardi loola mooy mbir mi loola moom mooy li nga xamante ni si maanaam moo xaw a jafe nee na fa sawmul xalbi an umuri daniyati wal afkaari dunyawiya wa kafu ama siwa llahi azza wa jalla bil kulliya nee na sawmu xusuusul xusuus mooy nga wooral sa xol ci mbooleem mbir yi nga xamante ni si maanaam mën naa indi ñagas-ñagas ci xol wala ay gàkk yoo xamante ni si mën na koo indi ci xol ak xalaat yoo xamante ni si xalaat yu baaxul la xalaat yu ñaaw la xalaat yoo xamante ni si yu bon la nee na mooy koor gi nga xamante ni si maanaam mooy sawmu xusuusul xusuus dañ koy wooral sax ba ci li nga xam ne si mbiri àdduna kese ba nga xam ne du jëm ci du dox jëm ci àdduna kese wa kafu amma siwa allahi azza wa jalla bil kulliya ak fekk ko ci lu dul yàlla nga xam ne xel mi du xalam lu dul boromam du xalam lu dul boromam léppam maanaam dafay consacré ci sunu borom nga xam ni daf koy jëmale ci boromam di ci xalaat di xalaat ci ay kéemtaanam di xalaat ci ay mbindaafanam di xalaat ci lépp nga xam ne xelam moom ak xalaatam lépp maanaam foofu lay jëm xol bi du ci am xemmemteef bëgg leen loo xamante ni si bokkul ak li nga xamante ni si maanaam mooy ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala mu ni fa inna zalika min zaadi al axira wa laysa min addunia mu ni te du xalaat laneen loo xamante ni si ci àdduna lu dul ne da caa nam rek ab yóbbal boo xamante ni si maanaam pour alaxira la pour alaxira loo xam ne njariñ àddi la alaxira la mu ni gile koor daal mooy koor gi nga xamante ni si mooy koor darajay anbiyaaw yi ak siddiquuna yi ak muxarrabina ñooy seenu koor ñoom ñooy borom koor gi nga xam ni koor googu ci lañ nekk muy seen xel ak seen xalaat ak ginnaaw bañ tënkee cër yaag bàyyi lekk ak bàyyi naan ak yépp waaye li gën a jafe mooy xol bi sax xel mi sax dañ ko wooral
xol bi sax dañ ko waral ba nga xamante ni si du jàdd jëm ci lenn lu dul li nga xamante ni si maanaam moom la suñu borom bëgg kon googu koor mooy gi koor gi nga xamante ni si moo gën a jafe waaye moo ëpp yool mooy koor dëggantaan mu ni wa sawmul xusuus fa huwa sawmu saalihin wa huwa kaful jawaarih an al azam wa tamaamihi bi sittati umuur nee na sawmul xusuus nag mooy sawmu gaa yi baax yi ñooñu gaa yi baax yi ñoo mën a woor koor gi ñu lay wax te mooy lan wooral sa cër yépp nga xam ne cër bu ci nekk dafa woor da nga koy wooral ci man li muy woore mooy lan du dox maanaam jëm ci lenn lu ko yàlla tere du dox jëm ci lenn lu ko yàlla tere awalan nga xam ni dañ ko am na juróom benn mbir yoo xam ni maanaam war na koo bàyyi xel bi ci njëkk mooy gaddul basari wa kafu wa anil itisaai fi nazar ila kulli ma yuzimu wa yukrahu wa ila kulli ma yashghiluhu alqalba wa yalha an dhikrillahi azza wa jal mu ni xel bi maanaam ki nga xamante ni si dafa wooral bëtam bët bi maanaam dafay fexe ba maanaam bët bi du ci xool lenn loo xamante ni si yàlla daf ko araamal nga téye bët ba nga xamante ni du jàdd bët bi moom du jàdd diir bu weeru koor wi doo ko gis doo ci xool loo wurta xool doo ci xool loo xam ne lislaam dañuy lii dëgganu la xool nga di ko xool doo ci xool tamit am ci yéene ju ñaaw xool ci nit bët bu bon doo ci xool nit bët bu bon kon waree su ko cee xool nit bët bu bon ba ca dolliku ndax xool boobu nee na an nazaru sahmun masmumun min sihaami iblis laanatullahi fa man tarakaha xawfan min allahi ataahu llahu azza wa jalla imaanan yajidu xalaawatahu fi xalbihi mu ni koor maanaam xool moomu nee na fittuk seytaane la goo xamante ni si saa yu ko diire rek dina jam seytaane xool ndax nit ki balaa xol bi bëgg sax dana gis ndax xol bi moom mooy centre bi mooy markaz bi nga xamante ni fi la cër yëpp seeni bunt maanaam lenn lu ci nekk la muy sotti foofa lay ñëw ndax nit ki su xoolee loo xam ne waru koo xool dafay des ab taas boo xamante ni si bu ñuul lay doon ci xolam su ko dee baril di baril day mujj xol bi kenn ku ne ñun suñu xol bi ñëw dafa mel weex tàll nii la meloon léegi nag ki nga xamante ni si mi ngi xool ab safaan lu mu wërta xool lu baaxul léegi loolee dafay mel ni ku yor sa big feutre di ko cëpp ci feuille blanche dafa mel ni noonu lay demee su dégloo loo xamante ni si maanaam waru koo déglu noonu lay demee su waxee lu mu wërta wax noonu su fekkee dox na jëm ci lu mu wërta dox loolee maam bàkkaar booba tomb lay doon ci xol bi su yàggee nag xol bi dafay mujj nekk ñuul kuk su boobaa maanaam dafay dem ba nga xamante ni si moom nit ki xolam dafay yàqu su yàqoo nag kooku mooy ki nga xamante ni si moo texee di dëgg kon balaa moo àgg foofu nag mënees na koo réparer loolu lañ naan ci diggante naat ak ci diggante maanaam ak naat boo xoolee dafa am dung yu weex ak yu weexul su boobaa loolee nga xamante ni si maanaam mooy lu rafet yi mooy weex-weex yi yu ñuul yi mooy ñaaw-ñaaw yi Sufyaan dafa wax ni mu ni koor maanaam tombum ñaareel bi xifzul lisaan anil hazyaani wal kazib maanaam ti làmme wi ci di ci ñaawalaate ak di ci wax lu dul dëgg ak di ci maanaam jëw ak di ci rambaaj ndax jëw mooy wax sikkus doomu aadama te teewul rambaaj nag mooy nga fekk ñaari nit nga wax seen diggante ba maanaam seen diggante yàqu loolu mooy rambaaj te loolu dafa bokk ci yi nga xamante ni si jikko yi bon la nañ ko moytandiku ak lii ñu def ay xuloo ak yooyu yépp dafa bokk ci yi nga xamante ni si ku woor du ko def ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nee na bu fekkee nit ki dafa ñëw wax la ci weeru koor loo xamante ni si maanaam warul la koo wax nee ko man dama woor nee ko inni saayim nee ko man dama woor su ko defee bu ko tontu bu ko fekk maanaam ci wax jooju nga xamante ni si moom la doon wax
wa xaala Sufyaan dafa wax ne alxiibatu tufsidu sawma ci ahlu xaqiiqa ñoom nit ki saa yu jëwee rek kooram dog na saa yu jëwee kooram dog na nga xam ni ñoom seenu koor bu dee ahlul xaqiiqa dëggantaan ñeen seenu koor lekk ak naan sax mën na koo bañ a yàq waaye xool lu ñu wurta xool wala déglu lu ñu wurta déglu wala wax lu ñu wurta wax wala dox jëm fu ñu ko wurta dox maanaam loolu maanaam mooy dog seen koor te ñoom seen koor yemul ci benn weeru koor kese dafa nekk koor goo xamante ni si maanaam dafay continuer diirub jamono nga xam ni fukki weer ak ñaar yëpp ñoom ñu ngi ci koor bu dee ahlu xaqiiqa ñoom fukki weer ak ñaar yëpp dañ koy woor bu dee ahlu sharia nag ñoom benn weer lañ am ci weeru muy weeru koor kon su ko defee koor yooyu wuute na nekk na ay darajaat yoo xamante ni si benn bokk ci sa morom mu ni warawaa lays an mujahid ku ñu wax lays solo na ci mujahid mu ni xaslataani yufsidaani siyaama alxibatu wal kazib mu ni ñaari jikkoo ngi nii daal nañ ko moytandiku nee na mooy jëw ak wax lu du dëgg nee na loolu day yàq koor kon nañ ko moytu ñetteel ba mooy kafu sami an il israaya ila kulli makruhin li anna kullu ma xarama xawluhu xarama al isra ilayhi wa lidalika mu ni kii woor ki nga xam ne dafay jëw sax déglu ko dafay araam ndax lépp loo xamante ne daganul la wax daganul la déglu kon koo xamante ne si mi ngi wax bàkkaar yow moom dawal moytu ko bu ko déglu ndax lépp loo xamante ne araam naa wax rek araam naa déglu kon su ko dee nga tënk maanaam nopp yi ci muy déglu alxuraan di fekke jataayum yi ñu waxtaane suñu borom jataay ni jàngi alxuraan jàngi xasida di waxtaan di waarati jëm ci koor loolu dafay dolli ay leer ci sa xol ndax déglu googu nga koy digle leer lay dugal ci sa xol bu ñëwee tomb yu ñuul yam fa fekkoon da koy effacé kon nekk na loo xamante ni su la am solo ndax suñu borom wax na ni samaa'uuna lil kasbi akaaluuna lis soxti wa qaala azza wa jalla lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaar an qawlihim ismi wa aklihim soxtu mu ni suñu borom subhaanahu wa taala dafa ñaaxee foofu ci moytandiku déglu maanaam ay kàcc moo lu dul dëgg ak lekk lu daganu la lekk lu xaraam loo xam ne daf lay jural merum suñu borom subhaanahu wa taala mu ni bu doon tegoon a maanaam nit yàlla yi maanaam tere gi ñu leen di tere ak borom xam-xam yi tere yi nga xam-xam li ñu leen tere kon maanaam danañu tàbbi ci musiba mu ni fa sukuutu ala alxiibati xaraamun wa qaala taala innakum isan mislahum mu ni boo fekkee kuy jëw sax nga noppi ci di bëgg muy maanaam gën a wax nee na su boobaa kon yow mel na ni bokk nga ci ndax asaakitu anil xaqi seytaanun axras nga fekk maanaam dëgg goo xam ne mën nga koo dindi woo ko nga noppi ca nee nañ dafa mel ni seytaane bu luunga rek waaw dafa mel ni seytaane bu luunga kon ndax almuxtaabu wal mustamiu sharikaani fil ismi mu ni ki nga xam ne mi ngi jëw ak ki koy déglu ñoom ñaar ñoo bokk bàkkaar ñetteel bu mooy kafu baqiyatil jawaarih anil asaam min al yaddi wa rijli anil makaarihi wa kaful batni anil shubahaat waxtal iftaar mu ni nga fexe nag ba fege sa maanaam sa mboolem cër yi ci mu ñu def bàkkaar loxo yeeg tànk yeeg cër yëpp ak lu ñu sib sax ak loo xam ne am nam lënt sax biir bi sax nga fexe ba maanaam bu ci doge loo xam ni lewul bu ameem lënt sax bàyyi ko fexeel ba lu am loo xam ni lu lew la nga doge ko ndax koor wóor ci lu lew yomb na waaye li gën a jafe mooy nga bañ a doge loo xam ni lewul kon su ko defee diiru bu ca koor gi na nga fexe ba bu ci jéem a fàggu goo xamante ni si léwul bul jéem a nax nit ki ba jël alalam lekk ko su boobaa kon maanaam loolu daf lay xañ koor daf lay xañ yoolu koor mu ni loolu dafay tegle te mu ni ki nga xam ne dafay woor bàyyi lekk bàyyi naan ba pare di doge maanaam loo xam ne lu xaram la nee na mooy ki nga xam ni dafa tabax ab néeg maanaam màbb ab pale kon bàyyi nga lee waaye li nga bàyyi li nga màbbu moo gën a rëy kon su ko defee ñu moytandiku bu baax a baax
te góorgóorlu ci koor ak lépp loo xamante ni si maanaam mi ngi yàq suñ koor. juróomeel bi mooy alaa yastaksiru min taamil xalaali waxtal iftidaar mu ne ñam wi nga xam ne yaa ko moom sax liggéey ko ba mu lew nee na booy dog bu ci maanaam xër bu ci xaabaabal ndax da ngay gis koo xamante ne classe xulaam lu leen romb rek dañuy bëgg ni lii de moom dama koy ndogoo nga xam ne buy dog maanaam affaire yi da koy wër nii te maanaam nit ki maanaam biir benn yoon rek la mën a reggee li nga si mën a lekk bëriwut kon te xiifu démb mënee su koo dabaatal tey li la rawoon démb nga bëgg ni maanaam añ baag reer baag ndékki ba yëpp da nga koy kon yow li taxoon ñu lay woorloo ngir maanaam nga am entretien bi nga war a defal sa biir loolu war laa jural ay wérgu yaram war a maanaam sa xol bi sa xel mi yëpp mu seggaat ko am seggat boo xam ne dañ koy def ci say cër loolu kon doo ko maanaam parce que sëf nga machine bi lu gën a gaaw lu gën a diis ci maanaam li nga xamante moom la daan yanu sax far yow dafa mel ni da ngaa dajale ñetti poids rek daal ko yan benn yoon kon loolu nañ ko moytandiku bu baax a baax loolu day tax maanaam mu xaññi yoolu koor day tax duñ am yoolu koor day tax jaamu yàlla gi nga nekk nii da dul neex ci yow day mujj da dul neex tax koor moo gën a gaaw ci àggale nit ci boromam dafa boo bëggee am ngërëmal yàlla na nga gën a bari loo xamante ni si moom ngay woor moo tax nit yàlla yi dañuy bari lu ñuy woor lool ndax nit ki su kooree rek dafay daal di gis ni maanaam xolam dafa daal di féex leer gi dafay yokku day yomb maanaam anwaaru rabbaaniye yi maam mën koo taataan kon koor nekk na loo xamante ni lu am solo la boo gisee koor fu ne nii jamonoy koor da ngay gis ni caaxaan yu bëri bëri dañ koy wàññi xale yi nga xamante ni si dañoo woor ñi nga xam ne dañ daan nekk fii di fu ne ñu daw jëm fa cëppi waaye bu ñu wooree da ngay daal di gis ñu ni nemm da ngay daal di gis ni maanaam kon koor mooy li nga xamante ni si bakkan mi nga xamante ni si moo gën a sonal nit ndax benn bakkan moo gën a garaaw juróom-ñaar fukki seytaane te seytaane maanaam bakkan moomu dafa bokk ci madaaxilu seytaane yi nga xamante ni ci la mën a jaar ba yàqal nit ki kon koor dafay dagg maanaam diggante bi ci maanaam ba maanaam xañ ko bunt bi nga xam ne si ci la war a mën a jaar kon xam naa ñoo ngi taxawlu foofu rek waxtu yi jot na ñu ngi jéggalu ñëpp di balu ñëpp baax di bal ñëpp ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boo leen jéggal te yàlla nangul ñu suñu julli nangul ñu suñu koor te ñu may ñu àggale koor gi jàmm ak salaam ak i xéewal yu dog yàlla def ñu jàmm defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maliku ya muminu ya muhayminu اغفر لي بسم الله يا من يؤمن ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن